liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñiy santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu wér julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tey nag ñu ñëwaat ba tey di waxtaan li jëm si wàllum teggi sëriñ bi daan fàttali mag ñi teggi ni dox seen diggante ak kilifa yi ak teggi ni dox seen diggante ak ñin bokkal dund. sëriñ bi wax na si Masaalikul Jinaan ne nit ki na fonk ay waajuram fonk ay nijaayam fonk ay baayum ndaw fonk ay magam fonk mboolem ñoo xam ne nag ay jegeñaale leen fonk ay mbokkam yëpp wa kulli man sama xalayka tukrimu sarama xan ka takrimu képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko. loolu mën naa génn sax mbokk gi dem ba ñi seex ak liggéey képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër képp koo xam ne yaa ko mag nga xool ko bëti yërmande. daana leen junñu nag ne bokk na si ay teggin daana leen junñu nag li war si ay teggin mooy nit ki war a sàmm ak nit ñëpp mooy képp koo gis nga jàpp ne yaa ko war a jox cër ak teggin yoo ko war a jox. sëriñ bi loolu la yaroon mag ñi ba ku dajeek sa morom mu jàpp ni moom moo ko war a yëkkati war kaa màggal war kaa teral. xam nga si nettal nañ fii si armeel Touba yi sëriñ Modou Moussa dajal na fee ak denc sëriñ Modou Moussa sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak yenn si mag ñi waajuri soxna Fam na lañ doon denc sëriñ Mbacke Bousso ba mu ko taxawee ba noppi sa jamono yooyu sëriñ Modou Moussa Mbacke moo doonoon xalifa général des mourides biñ dencee ba noppi sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Dame Abdourahmane indi ñuy oto sëriñ Modou Moussa dox ak tànkam dem ñibbi wax chauffeur bi ne ko yóbbul sëriñ Mbacke ak sëriñ Dame chauffeur bi ñëw si sëriñ Mbacke daan ne ko sëriñ Modou Moussa Mbacke ne ma yóbbul si oto bi mu daan ne ko demal sa sëriñ Dame ndax korog bi ñu jébbalu daa fekkoon sëriñ bi yónni ma sëriñ Dame moo njëkk a jébbalu dama njëkk kaa yóbbu ba noppi chauffeur bi dem si sëriñ Dame daan ne ko sëriñ Modou Moussa Mbacke ne ma yóbbul si oto bi waaye wax ko li sëriñ Mbacke wax mu daan ne ko déedéet moom moo ma gën a jege sëriñ bi kon demal njëkk kaa yóbbu ba noppi nga xam ne kenn ku nekk si ñoom fexe na ba xool ab bunt ngir bëgg a yëkkati sa morom loolu nag la ñu sëriñ bi jàngaloon mooy képp koo gis nga jàpp ne yaa ko war a yëkkati tënk bi mooy nit koo gis foo bëgg mu teg la fa teg ko fa yow ba noppi. kenn ku ne bu doxee woon noonu rek jàmmam tegg ni si des mooy ay nuyoo sëriñ bi jàng nañu si lu bëree bëri sëriñ bi nee na saa boo ñëwee fekk nit toog ak ku mën a doon xamal ne yaa ko war a nuyu ndax yaa ko fekk si saa bul nit nuyoo tamit na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom. di wax sax bu ñuy joxante loxo daan na ñett ngi teggi ni war a sàmmanteeg muy joxanteeg loxo bi si jiitu mooy waxee sama saafastaxum fa makki nii yum naa ko min yum naa filmu saf sax yi booy nuyu nit na nga ko nuyu téel loxo bi ba mu nekk ni yaa ngi koy nuyu mooy noonu di si mun taxaa nuyoog ñëpp rek bi si topp mooy ixtitaafa nag dañ koy bañ mooy nuyu ni rek gaaw rocc sa loxo bi wala nga nuyoog ay cati baaraam loolu sëriñ bi nee na bokkul si ay teggin bi si mujj mooy wamis lahu tarkil kalam mooy nuyu nit te wax ak moom jàmmante wax ak moom nee na loolu bokkul si ay teggin nee na di bokk na si ay teggin si booy joxee loxo suma musa fan bil yadayni min jumlatil aada bi mislal sayni jox nit ñaari loxo loolu si ay teggin la bokk di nuyu nit nuyoo ko ak sa ñaari loxo loolu si ay teggin li ñu sëriñ bi jàngaloon si la bokk